ba léegi premier ministre taxawagul na du dem. wala léegi kon coow li fan la ne moom neewul du dem assemblée. ñun ñëpp d'accord nañ ne avant ngay dem donc léegi où est le problème. baal ma lire li mu répondre à Guy Marius Sagna bi ne ko bul ñëw. Il a répondu le premier ministre Ousmane Sonko. J'ai bien reçu votre interpellation à propos de la déclaration de politique générale du premier ministre qui appelle de ma part les réponses et des précisions ci-après. Ma déclaration de politique générale est prête et je vous réitère toute mon impatience à tenir cet exercice de présentation des grands axes de politique publique et l'action du gouvernement suivant les orientations du président de la République. L'article 55 de la Constitution oblige le Premier ministre à faire sa DPG devant l'Assemblée nationale sans préciser des détails de la procédure qui relève du règlement intérieur de l'Assemblée nationale, loi organique 2002-20 du 15 mai 2002 modifiée. Les dispositions du règlement intérieur de l'Assemblée nationale fixant les délais de procédure du DPG ainsi que toutes les références du Premier ministre ont été abrogées par la loi organique portant règlement intérieur de l'Assemblée nationale depuis 2019 suite à la suppression du poste du Premier ministre, loi organique 2019-14. Le règlement intérieur de l'Assemblée nationale en vigueur ne tient pas compte du Premier ministre puisqu'elle n'a pas été actualisée suite à la restauration du poste de Premier ministre, la loi 2021-41 du 20 décembre 2021 portant révision de la Constitution. En conséquence, dans un souci constant de respect des séparations des pouvoirs et du principe de la légalité, je tiendrai ma DPG devant cette Assemblée qu'une fois que la majorité parlementaire sera amendée en réinscrivant dans le règlement intérieur l'ensemble des dispositions relatives au Premier ministre. En cas de carence de l'Assemblée nationale d'ici le 15 juillet, je tiendrai ma déclaration de politique générale devant l'Assemblée constituée du peuple sénégalais souverain, de partenaires du Sénégal et d'un jury composé d'universitaires, d'intellectuels, d'acteurs citoyens apolitiques. Ce serait l'occasion d'un débat libre, ouvert, à coup sûr de qualité largement supérieure jubal jubanti. Oly Diouf nee na nga teg ko ci olof. Oly Diouf ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw léegi. indil nga ko problème. ñun internet ñu bëgg rek ci loolu la ñuy nekk. waaw Oly Diouf nee na nga tekki ko ci olof. pour ñu tënk ko ci olof daal. moom nee na jot na li nga xamante ne loolu la ko Guy Marius Sagna envoyé ñëpp gis nañ lettre Guy Marius Sagna nee na boobu nag laaj na mu jox ci ay tontu mu ne moom déclaration de politique générale am bi pare na. léegi war na ne moom yàqamti na jàkkaarloo ak assemblée nationale pour wax lan mooy doxalinu gouvernement bi nga xamante ne président Diomaye moom moo ko jiite mu fàttali article 55 constitution bi nga xamante ne moom daf koy obligé mu joxe li nga xamante ne moom mooy déclaration de politique générale bi waaye constitution boobu noonu bañ koy modifier waale wuñu règlement intérieur u assemblée bi nga xamante ne moom moo waroon a joxe conditions yi délai beeg yooyu noonu defuñu ko ci règlement intérieur. donc kon li ñu changé ci constitution bi ba ñuy delloowaat premier ministre. boobu delloowaatuñu loi yi nga xamante ne moom la ñu waroon Mamadou Wade avait dit la même chose. exactement sans limite. exactement loolu la wax donc kon fi mu toll nii nee na pour ñu mën a respecter séparation des pouvoirs moom ci boppam dina def déclaration de politique générale bu dee majorité parlementaire bi def nañ li war maanaam delloowaat texte yi. su dee loolu amut. nee na fii ba le 15 juillet 2024 dina tenir déclaration de politique générale ci kanamu assemblée boo xamante ne bokkul ak bee de boo xamante ne peuple sénégalais bi souverain boo xamante ne ay partenaires u Sénégal ay universitaires ay intellectuels acteurs yoo xamante ne defuñu politique dan ñoom ñëpp mën na ñëw bu boobaa dina nekk débat bu libre débat bu qualité mu wax leen lan nga xamante ne moom mooy projet am moom mooy orientation wu gouvernement devant ñooñu ñëpp. jubal jubanti. Pape Ndiaye voilà donc xam nga lii non lii waaw mooy li ma wax léegi rek mooy ñett yi ma poogoon léegi est-ce que délai da ko tënk. est-ce que par force daf ko war a def. est-ce que dina dem donc ñett yi yëpp c'est très clair bu dee bu jiitu bi moom dëkk bi amul werante. ñëpp d'accord nañu délai tënk ko. ok deuxième bi est-ce que daf ko war a def par force effectivement obligation la constitution moo nit war na koo def. ñetteel bi mooy moom dina dem wala du dem am na intention dem wala déet dafa bañ a dem wala déet boobu maa ngi doon wax ni ba léegi fii dégguñ ne mu ne dem. même bu dee ñeneen ñi ko jege premier ministre li mu wax ni y a rien de plus clair que ça donc le problème est réglé donc pour
man débat bi ñu nga xamante ne posé nañ ko fi débat coow li ci am yëpp jaru ko xam nga Sénégal nag moom dañuy jékki-jékki mooy ci benn affaire tijjit ci débat politique. gars yi dañoo minagul opposition moo tax lu yëngu rek ça am y a d'autres yoo xamante ne voilà quoi. d'accord gis naa ci ay acteurs société civile ay politiciens. waaye c'est ça foofu mu daane loolu c'est très très intéressant